xam nga état day leb crédit ci banque localité yi. waaw da ciy leb. leb bi day leb ngay leb muy gaaw maanaam loolu garaawul. léegi nag bi mu ñëwee dafa fekk leb na banque yépp ci réew mi dafa jël premier trimestre bi fay ci banque yi banque réew mi. fay ci ba mu mat ba ñëpp matal léegi mu lebaat leen xam nga li ma la wax. bi mu lebaatee banque yi nag loolu mu lebaat banque yi nag maanaam la justifié wu maanaam moo duggul ci machine bi loolu tax nga dégg Ousmane Sonko ne bu la banque bi di fayeeku ngay doog a yëg ne yoreel nga ko. comprendre nga li ma la wax. noonu la ko defee mooy moom bi mu ñëwee fekk na leboon na banque yi ba sànk ko. xam nga banque mënu koo leb fayoo ko nga ñëwaat ne ko lebalaat ma pour mu mën a leb dafa ñëw jël li ñu waroon a dencal ñoom Diomaye mooy juróom benn weer yi li ñu waroon a dunde moom mu dem fay ci bor yi mu leboon su ko fayee maanaam dette localité ba mu mat mu daal di defaat nag ay crédit yu bees maanaam fay ci bëccëg gi leb ko ci ngoon gi da koy joxe ci loxo ndeyjoor bi nangoo ko fee léegi nag loolu mu jëlaat nag la dugalut léegi nag bu boobaa nag yaa ngi doog a comprendre lan moo taxoon parce que bi ko Macky Sall yi def dafa jàpp ne day def troisième mandat su demee ba mu yàgg deful troisième mandat dana jàpp ne Karim Wade damay wutu wala Amadou Ba bi mu demee ba mu wóor ko ne Karim Wade du ma wutu te Amadou Ba du ma wutu lan moo tax Macky Sall xëy rek ne far force dañ koy mayaat 6 mois mooy pax mii mu gas xam na ne buy jóg rek ñu yëg ne pax maa ngi fi. président ne woon na doyal na sëkk. déedéet waaye nag bi mu naan doyal ma sëkk. ñaan na 6 mois ñaan na 6 mois ñaan na 200. lii rek la woon. mooy defoon na defaake woo xam ne su doon moom moo fi nekk yow doo ko yëg man du ma ko yëg dañ koy def nii sul bukki sulli bukki jëlaat fee taqale fee dugal fee noonu lañ ko doon defee ba doo ko yëg mais le fait que mu xam ne def naa tooxi doona te damay dem te kii dina ko gis rek mooy léegi nañ ma may 3 mois nañ ma may 6 mois mooy formule élection yëpp maanaam pour lii bokk na ci tooxi doona wii bëggul woon kenn gis ko bi ci des mooy yaa ngi doon gis ñu naan da doon diil ak gars yi da leen a neexal da leen a lii kon kay xam nga ne xam na ne kon fomm naa élection yi mënta dem def naa lépp lu ma mënoon mënta dem ñii di ma bëgg a wuutu xaaral ma yeew leen ci buumug teraanga daal di mel nem xar ci ñoom tàmbali di neexal di mocc rien que rek pour bëgg bu leen yeewee ci buumug teraanga bu subaa bu ñu gisee lii kenn du ko weeje bu ko defee kenn du ko yëg loolu itam ba tey man jàpp naa ne bokk na ci technique yi nga xam ne moo la doon jëfandikoo. li ci des mooy ci lii gars yi ñu ngi ko gis. ñëw si ñetteel Cheikh Bara. waaw am nañu naan protocole bu leer am na. parce que sax bind nañu jaar la ko seeni avocat ak yooyu noonu. parce que wóor ma protocole bi lan la war a doon man moom xam naa ne Sonko génn ak dem élection yu leer bëggoon na ko waaye Macky Sall lan la bëggoon moom loolu la kenn dul wax Madiambal Diagne mii wax ne moom deal dafa am entre Sonko ak Diomaye Maïmouna Ndour Faye laa dégg mu laaj ko ne ko yow léegi lan moo nekkoon njariñul Macky Sall ci deal bi mu ne xawma ko waaye yow ponkal muy deal te xamoo looy deal kay ñaara koy def ñaari intérêt ñooy daje ñu deal waaye Macky Sall ma ngay deal ak Sonko moom dañ koo dealal mu génn kaso d'accord waaye Macky Sall deal pour am lan la woon Madiambal ñemewu ko wax xamu ko kon loolu amu fi képp koy dégg mu lay wax ay waxu deal Amadou Ba lay faral demal xool parce que Amadou Ba ñaar rek la am lu mu mën a wax ak nit mu topp la parce que moom bu dee ci parcours bi mënut a topp mënut a téye kenn parce que jaar-jaaram baaxul ci réew mi mënut a sarma kenn lenn rek la mën a sarmee nit mooy Macky Sall kat daf ñoo war ñun waa APR daf ñoo wutal candidat ba noppi bàyyi nu fi dem di jàppale suñuy noonu waa APR yëpp mer ngembul ko ak bi ñuy dàq élection yi anduma ci woon taxaw naa ca dialogue ba ni Macky Sall anduma ci ñaar yi da lay wax. mais moo contresigné décret bi. waaw yow nooy nangoo ne anduma ci dàqum élection te décret bi ko dàq yow yaa ko signé yaa signé ne d'accord naa ba noppi demaat ci mbiti ne d'accorduma xanaa xam loolu day gën a wane kan mooy Amadou Ba. mooy day wane ne moom du nit ku leer daal. mën nga sa beneen déggin tamit. mu ci ban déggin. que moom c'est un républicain. waaw taxawaayam bu taxawee pour wàllum république. kon loolu kay waratoo tudd république républicain bu ñuy daaneel république bi nga nangu moom kay dafa waroon a wax ne bu doon tane maanaam man la des du ma ko contresigné dàqal wala lu mën a xew mais man du ma daaneel république bi mais loolu kay Macky la def mais du républicain parce que dafa def li neex Macky Sall def li naqari république bi parce que contresigné décret boo xamante ne mënoon naa daaneel Sénégal tey Sénégal bu fekkoon deful Sénégal bu dul woon def na élection ba tey jii jàlloo suñu émission bi mën nañ ko bañ a def réew mi du nekk ci jàmm du nekk ci Amadou Ba aussi da doon wax ñetteel ponk bi dañ si ñëwaat parce que ñu ngi si ñaareel mais bu fàttali Amadou da doon wax ne moom xamul loyauté
à géométrie variable moom li ma xam mooy daal mooy maanaam daal bu la joxee bopp moom jox na la bopp rek waaye du la jox bopp ba pare du ci làmmiñ. loolu yi tamit dafa mel ni si jaar-jaaram moom boo koy xool. wane na ko te si diggante mu président Macky Sall. waaw moom man est-ce que am ponkal muy xalaat maanaam war naa taxaw di wax loolu naan bu ma àndee ak yow booy dugg ci mpaxit damay dugg ci pax mi booy def musiba damay ànd ak yow ci musiba mi loolu la looloo taxoon ñu koy jël. moom li mu wax tekkul loolu de. ah loolu la wax kay. nen du joxe bopp rocc làmmiñ. joxe bopp mën a tekkee daal. parce que déedéet joxe bopp rocciw làmmiñ mooy lim def mooy ànd ak Macky Sall ci néeg ñu signé ne nañ dàq élection yi génn ci bitti na ànduma ci. loolu mooy ànd ak Macky Sall ci biir ñàkk ànd ak moom ci bitti loolu mooy joxe bopp rocc làmmiñ moom mooy ni muy doxe joxe bopp bañ a joxe rocc làmmiñ kay mooy boo àndul ci dara neel ànduma ci mu leer soo ci àndee neel ànd naa ci mu leer mais ànd naa ci këyit waaye ànduma ko ci làmmiñ ñoom ñii xeex dàqom élection ña ngi ca mbedd ma ànd ak waa opposition bi yow yaa ngi ci biir pouvoir bi di sañaa ne dàq leen élection yi loolu mooy Amadou Ba. d'accord mooy nit ki gën a lëndëm ci histoire